الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفرود وسنن. ابن آية القرآن تفضل مشكور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم. ما شاء الله صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم. bayaan bi mbokk yi ginnaaw bu ñu ndokkee leen ci leeru koor yi ñu génne fi ñu koy doore mooy fàttali suñu bopp fàttali ñëpp rek ku ko yàlla man lool ginnaaw bu koor gi jàllee juróom benn fan yoo xam ne ku ko man nga woor ko ndax yonent bi ne ku ko def mel ni woor nga jamono ji ku ko man nekkul nag farata waaye ku ko man moo gën juróom benn fan taftal ko ci soo ko ci manee taftal sësaliku moo gën soo ko mënul noo ko manee boo waree fan ñaari fan tey bu ëllëg nga def ko balaa weeru koor yee jeex daal nga def ko waaye bi ci gën nag mooy na addis ba ñëwee nga sësaliku ci mel ni tey tàmbali suba fii gaaw incha allah nga mottali leneen li ci topp mbokk yi imaam doon na ko wax sax ci koor mooy saraxe mbokk yi daa am solo goo xam ne Sëñ Tuubaa dañuy sonne lu bari bu demee ci masaar yi dañ cee wax buntu yu yaatu te gis nga fi ne nii mboolem ñun ñu yor njaboot fii ñaan gi ëpp doole ci noonu li ëpp doole ci noonu di protéger suñu njaboot del saraxe rek boo xëyee gis njaboot gi lu la neexul del saraxe rek sarax daa mën a fegg lu bare ni ñiy def njibar sax moom la ci atu da nga ñëw ñu la saraxalee nangam melokaan wee nangam xam nañ ci sarax loo ci fas yàlla dafa bu dee looy dàq daf koy dàq bu dee looy nu ji da la ko ñutti ba tax na loolu yéex na ci ñëpp yow dee leen saraxe lu bari sarax daanaka doy na sëkk gàllaaj rawatina ñun ñu nekk fii mënoo dem sa bët xaw nga dem ci sëñ diw naa ko bindal ma nangam waaye sarax mooy gën ci mboolem lu waay def te ngeen ñu gaawee ko ndax yonent bi dafa wax addis bu am solo sallallahu alayhi wa sallam te addis bi day addis bu wér ndax Buxaari ak Muslim ñoo ko soloo dafa wax ni tasaddaqu fa innahu yati alaykum zamanun yamshi rajulu bi sadaqati wala yajidu man yaqbalha yaqul rajulu aw law jita biha bil amsi la qabiltuha amma al yawm fala hajata li biha yonent bi nii gaaw leen di saraxe lu ngeen man bu ngeen saraxul jamono ngi ñëw joo xamante ni yow mi sarax yi de yaa jóg di wëri koo sarax te dangay dem ci nit fëgg ko ni ko dama lay sarax nangam mu ne la sëñ bi démb de boo ñëwoon démb de dinaa ko yitte waaye tey de soxla woon moom hadiis la bu wér Buxaari ak Muslim te loolu firnde ji dangay gis mandarga yi ndax nun ñu nekk fii wax dëgg yàlla alhamdulilah am nañu ci bari wax dëgg yàlla ab sarax yàlla suturaal na leen waaye li gën a yéemi ci waxtaan bi ñuy def ci koor gi suñu Xaadim Sile docteur Xaadim Sile dafa waxtaan ci jumaay Tuubaa waxtaan woowu ku dem ci internet bi dañ ko fekk dafay nettali kenn ci njabootu sëñ Mamadou Moustapha Falliou sëñ Mourou Boussa ki mu dël Mboro sëñ Xaadim Sile moo ko nettali public kon sañ nañ ko nettali waat ni da ko wax ni ko fii mu nekk nii ci dëkk bi ci Mboro de dem na ba xale yi fi waajal ñoom ñëpp kenn ku ne mënal nga sa bopp ba kenn ku ne bi nga génnee sa asaka sax da nga ni asaka ji damay wuti feneen fu ma ko yóbbu waaye fii moom soxlawul ko kon yooyu ay mandarga la yoo xam ne kuy def lu baax góorgóorlu ci koor gi bokk na ci liñ ci war a mën a jële mooy di saraxe lu bari ak di def lu baax ci sa alal loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax leneen ci topp yéen tout tànk yi ngeen xam ne yàlla dund na leen seen waajur andi leen fii ngeen toll ci liggéey ci islam dañuy aaye xale boo xàmmeegul mu jël xaalisam wala kontam di ko seeral boppam di ci def lu ko neex diine dañ koy aaye de képp koo xam ne bii xàmmeegoo bu ma ne xàmmeegul mooy du ma wax ni comme xale yu ndaw yi waaye majeur nga waaye am na yu bare bari tey boo ci duggoon dañ lay nax ak jigéen akub jiriñ ak koo xam ne maanaam am xelam néexul loolu ñooñu islam daf leen digal ne leen seeni xaalis seeni alal seeni waajur ñoo ko war a gérer waru leen ci def dara yenn def yi te tàgguwu leen seen waajur wala lii laa bëgg a def wala sa nijaay wala ku lay xelal loolu nag yéen xel yi ci réew mi bàyyi leen xool loolu sa waajur andi la ci réew mi sonn ci yow bay bëgg a dee daa bëgg nga jariñ waaye nag nga yor sa compte di la def lu la neex loolu liggéey balaa weeree jeex nga pasarleeku loolu islam daf koy aaye kon ku ci yor compte yéen gone yi tàmbali liggéey jàmm yal na yàlla defal ngeen am ci lu fonk seen jot
bala ngaa def dara yenn financement yi wala yenn yi nga koy jënd laajal sa baay wala sa yaay lu mu la ca digal nga defa loolu waaye day islam day aaye ku xamagul ku ràññee léegul nan lay suppax ni ko ci alal mu jël alalam di ko pasar pasare kon mbay attarjama bi lugatil Itaali. Assalamu alaikum. Oggi lo stesso ha parlato ai miei ragazzi che hanno raggiunto la maggiore età, che magari lavorano, hanno un proprio stipendio. In caso di abbiamo il nostro stipendio di non spenderlo così a caso, e di chiedere prima soprattutto ai nostri genitori, in caso non sappiamo, o fare investimenti, perché l'Islam sconsiglia di prendere i nostri patrimoni, i nostri soldi e spenderli senza chiedere ai nostri genitori quando non sappiamo magari niente di quella cosa. Quindi in caso lavoriamo, abbiamo uno stipendio, prima di fare qualsiasi cosa chiediamo ai nostri genitori un consiglio o cosa ne pensano loro prima di fare qualsiasi investimento o acquisto. Assalamu alaikum. Alhamdulillahi al-karim silman ala istiqali bi furudin wa sunan.